أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم تسليما الحمد لله الذي هدانا للإيمان والإسلام والصلاة والسلام على سيدنا محمد نبيه الذي اتخذنا به من عبادة الأوثان والأصنام وعلى آله وأصحابه النجباء البررة الكرام. السلام عليكم wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki taalibe yi nu ñu fas yéene dikkaat ak yéen ci njàngale du ma ne waxtaan waaye njàngale mi leen di defal ci julli gi nga xam ne mooy assalaatu ala nabi. mbokk yi bu ñu delloo ci waxi suñ borom subhaanahu wa taala, qaala allahu azza wa jalla inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuha alladina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. mbokk yi suñ borom subhanahu wa taala moo nu xamal nenu moom suñ borom subhanahu wa taala ak malaayika yi dañuy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. kon mbooleem ku gëm yàlla moo xam nit la moo xam jinne la, dama jëlle malaayika yi nga xam ne suñ borom tudd na leen ci aaya bi, ñoom seenu julli malaaka yi yàlla bind ngir julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam rek duñ sëlmal. waaw waaye teewut malaayika yëpp ñoo julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam. am na yéen ñi gëm yàlla kon julli leen ci moom te sëlmal ci moom yonent bi alayhi salaatu wasalaam. mbokki taalibe yi julli la goo xam ne suñ borom subhanahu wa taala mooy imaam ji, moo ne ca kanam, moom nag du sëlmal. te ñun ñi nga xam ne ñooy maamam yi képp ku ciy julli bu la neexee boo jullee benn rakka daal di dagg sa julli dem noppul ba saa boo ko mënaatee. mooy ñu ngi ànd ak yàlla di julli ci yéen sallam mu nekk suñ imaam njiite ñu. waaye nag mbokk yi ñun bu ñu neexee buñ sonnee bàyyi. mooy yàlla mi ngi julli ci yéen sallam mooy jëf ju nit di jëfandoo ak suñ borom subhanahu wa taala. yow soo sonnee bàyyi, waaye suñ borom du sonn du tàyyi mook malaayka yi nga xam ne leen di sàkk ngir julli. te julleem googu moom suñ borom subhanahu wa taala bokkut ak ñun ni ñuy jullee ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam. waaye teewut suñ borom subhanahu wa taala fu mu toll mi ngi julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam. moo tax waxoon naa leen ni leen am na góor yàlla goo xam ne ba waaje ñëwee ci moom di ko xamal ne ko bëgg na maa xam ndax ci waa ajjana laa bokk wala ci waa sawara laa bokk. mu ne ko bu fekkente ne de sa mbir day julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam xamal ne ci waa ajjana nga bokk. waaye bu fekkee doo faral di julli ci yonent sallallahu alayhi wasallam lu bari ma la wóor ne bokkoo ci waa ajjana. mu ne ko naka nga ma mën a fiirile wax jooju. mu ne ko képp koo xam ne rek dangaa nar a texee di ëllëg doo bokk ak suñ borom subhanahu wa taala jëf joo xam ne da ngeen koy bokk di ko def. te booba lam jubloon ci wax ji mooy julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam. mbokk yi kon julli gaangoog rabbu samawati wal ardi wa ma baynahuma moo ne ca kanam moom suñ borom subhanahu wa taala mooy imaamu ñi nga xam ne ñooy julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam. kon góor yàlla yi danoo nettali ci saxaaba yi ñu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam boobu mi ngi ànd ak Abdurahman ibnu Xawf. waaw wax na ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ànd ak mbégte mu kawe ban ko laajee nga xam ne xar kanam keroog daa gën a leer ngir mbégte. mu ne Jibril alayhi salaam moo ko dikkal di ko xamal ne ku bégal te nga gërëm sa borom yow Muhammad, ndax yàlla suñ borom wax na ma ne képp ku julli ci yow rek amul kenn kuy julli ci sa xeet wi ci sa jëmm ji lu dul ne yàlla suñ borom bindal na ko ci fukk ci julleem googu. su jullee benn yàlla julli ci moom fukk. waaye loolu daa rëy ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. naka noonu it su fekkee nit ki sëlmal na ci yow yàlla daal di sëlmal ci moom. wa qaala sallallahu alayhi wa sallam inna awla nnaasi biya aksaruhum alayya salaatan
nee na ëllëg yawmal qiyaam ñi nga xam ne ñoo may gën a jege ni saxaaba yi mel ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci ak jegeñ ba Sëriñ Tuubaa wax ne ayaa qaadimal muxtaari laa tansa saxabahu faman yansuhum fal madduhun muqattam ane képp koo xam ne da ngay mel ni ku wax ak boppam na yow liggéeykatub rasulullah alayhi salaam bul fàtte saxaaba yi te ñoom kat képp kuy way fàtte leen nee na sa way du jariñ dara waaw kon faw nga bàyyi xel saxaaba yooyu nag nanuy jegee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ñi ëpp lu ñuy julli ci man ñooy ëpp ab wàccuwaay ci man rawatina nag ëllëg yow man xiyaam kon ñi nga xam ne ñoo jiitu ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy ñu ëpp lu ñuy julli ci moom képp kuy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lu bari boo ko yëgut sa ruux day composé ak ruuxu alayhi salaatu salaam mooy waral ngay gént di gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mbaa léeg-léeg nga gént di gis gaa yu baax yi la ko waral mooy sa ruux moo composé ak ruuxu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ok lii de doy na waar lool. yaxsabul mar'i min al buxli an uzkara indahu wala yusalli alayya wa qaala sallallahu alayhi wa sallam aksiru salaata alayya yawmal jumaat ñun ni nga xam ne ñun ni ñuy tudde nit ku nay ñun niñ ko tudde mooy koo xam ne rek daa yor alalam nay ca waaye yéen sansam nee na nay dëgg nag mooy koo xam ne dañ maa tudd fi mbooloo te jullit ci man mooy dañ koo tudd mu dégg turu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te julli wut ci moom moo tax bu noddee ba noppi nga war a julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam ak siro salaata alayya yowmal jumaat yonent salaam digle woon na bisu àjjuma ñu bari lu ñuy julli ci moom alayhi salaatu wasalaam kon loolu lu am solo la wa qaala sallallahu alayhi wa sallam man qaala xiina yasmahu al aadaana wal iqaamata allahumma rabba haadihi da'wati naafihati wassalaati alqaa'imati aati sayyidina muhammad alwasilata walfadila wa ba'ashu maqaaman mahmuuda alladi wa'adta xallal lahu safaati yawma alqiyaamati képp koo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na dangaa dégg ñu noddu bi noddee ba noppi nee na nga wax salaatu gi mooy allahumma rabba hazihi da'wati naafiha wassalaati alqaa'ima aati sayyidina muhammad alwasilata walfadila wa ba'ashu maqaaman mahmuuda alladi wa'adta xallal lahu safaati nee na kon warlul naa la sama ramm ëllëg yawmal xiyaam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na moo lay ramm kon mbokk yi loolu doy na waar lool loolu lu am solo la mbokki taalibe yi ndax noddu dafa am solo lool lan moo tax noddu nekk lu am solo ndax yàlla dafa bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba mu ne ashhadu an laa ilaha illallah kan cee teg mooy turamu sell wi waaw wa ashhadu anna muhammad rasulullah allahu akbar moo tax sayyidatuna Fatima mos nay wax ak benn soxna moom yéefar loon waaye mi ngi tuddoon Fatima di xàqante ak Fatima ci ay wax ak di ko jaay affaire Fatima xamal ko ne ko boo toogee léegi ci kanam da nga dégg ñuy noddu tudd sama baay te yow du noddu mukk ba tudd sa baay nga xam ne foofu keroog Fatima gañe na ko fa ci kàddu yi am solo ndax waajuram moo toll foofu nga xam ne suñ borom subhanahu wa ta'ala dem na ba noddu tudd gin ci tudd turu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jagleel na ci ñi koy def ab yool bu rëy nga xam ne tudd gi mi tudd yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rek
nga xam ne yàlla sax bu fekkoon dañuy seede rek ashadu an laa ilaha illallah sax lam di rëy rëy suñ borom la ko ca gën a neex mooy tudd giñ ci tudd turu yonent bi sallallahu alayhi wasallam mbokk yi yàlla moo gën a bëgg yonent sallallahu alayhi wasallam ñëpp moo tax mu def ko mu nekk ki nga xam ne moo jiitu ci doomu aadama yi ci nit ñi moom rasulullah alayhi salaam nekk sangu malaayka yi jinne yi ak ñëpp nga xam ne loolu bëgg goo yàlla bëgg la muy ngëneel ci moom nga xam ne danaa leen wax tuuti ci yoolu kuy noddu ngeen xam ne yàlla dafa bëgg yonent bi sallallahu alayhi wasallam nga xam ne Cheikh Moussa Kalaamullahi xaadimul xadim werakaanu Bamba nga xam ne moo nekkoon werakaanu xaadimu rasul moo defoon ab taalif ci ñi noddu te mu nekk hadis yoo xam ne yéen bi sallam moo ko xam mu jël ko wayat ko mu ne baabun fataxtul baaba lil azani qabla salaatil jaami al mizaani su ngeen ma dégloo tey ma dellu wax leen yoolab julit jumaa ji tax ñu woo leen ak yooli noddukat ya ak ñay jottali ak ñay liqaam lépp danaa ko nettali la ca hadis wax jaamixu saqiiri danaa ko way booleeg yeneeni téere yoolab jullik farata yoolub naafila julli ca xayrul xarxe am fileeg fële yoolub jullik mbooloog jullee ci jàkka ak julli yow rekk ak jullee ci makka lépp danaa leen wax ëppanteeg yool ya ndax suñu noddatee nga wuf fa bool ya te daldi dem julli ji ànd ak mbooloo añ ba jarul ñàkk la gaayay yooloo lépp a ngi nii may xool ci téereb xaj bi lépp a ngi nii may xool ci téereb aj bi alhaaji muntaxaa ko moom du xaj bi ma njëkk laa wax yooli noddukat ya ak ñay liqaam di jottalil dëkkam ya loolu wayoon naa koy xaraab bu yàggoon ku weddi la Seex Baaba Dem moo noddoon alayka yaa xilli wa hibbi baaba mooy bopp way wa maa ko dénkoon baaba man na nit ak juróom danaa leen ko firil ci wolofal ya ndax ñi jàngul di biral delul ña njëkk a noddu fil islaami ci ndigalal njol màkka fii ba saami lañ leen di fay keroog bisub qiyaama ak bépp noddukat ba koy liqaama keroog ba lislaam taxawee fa gaaya omar a njëkk a noddu toj xërëm ya sayyiduna omar ñu naa ko faaruux loolaa ko may turu yi ba tey musula suux saadun suleymaanun limal bilaali ñenente ñi ñoo njëkk a noddu waali dilul ba dégg la rasulullahi defayee noddukat ya indallahi kon tey nga noddi mbaa nga dem liqaami mbaate nga jottali ni baarak laami yaxtaa liwaa ul musinina li bilaal yowmal xiyaamati bi isni sil jalaal yaddaxulu fii taxti liwaa il hamdi maha jamihil musinina al jundi bilaal la ñuy jox parisol mu firi ko way noddu yépp way ca biir ba wër ko bilaal la ñuy jox parisol mu firi ko way noddu yépp way ca biir ba wër ko xam ne mboolem ku daan noddu rek mboolem ku daan noddu bilaal ngay àndal dugg ci parisolam boobu ñu ànd tàbbi ca liwaawul hamdi parisolam njol màkka moo di hamdi ñu daldi ànd ak moom mu way jinaani keroog bisub dekki ba ñéppay naane bisub keroog kenn du taxaw xiyaama ngir darajaay nodduy ak liqaama yoolam ñeneen fukki junni yónneen ya ciy darajaat lay boole noddukat ya moom rasulullah alayhi salaam mu ne yoolub ñeneen fukki junni yónneen ya ciy darajaat lay boole noddukat ya ñeen fukki junni ñindi fii daaril jalaal lam noddukat di boole faf dëkk ak bilaal ñindi lu nekk yaatu haay yaa kër yaa ñeen fukki junni kër la ëppe duniya kër gu ca nekk kem li mu taaxam ya ñeen fukki junni taax la ak perang ya taax ma ca nekk ma xibaar la lal ya ñeen fukki junni lal la ci ciy diimaam ya lal bu ca nekk yor jigéeni hóoru ñeen fukki junni can fanaan di jooru ku ne di way sab noddukat ca xajjana kem na mu daa nodde ci jàkkay àdduna ku nekk yor ñeen fukki junni ci bool ak i palaat yun toll kuy seeta na xoon bool bu ca nekk ak palaat bu nekk ñeen fukki junni ñam la fees rek te wenn ñam bokkiwul ak moroom ma ñeen fukki junni cafka lay am saf ma te noddukat
bu nekk day fanaanoo jigéenu xóorul ayni ñëppay naanoo ñeent fukki junni at la koy fanaanoo te génn góor du tële mbaa muy daanu su fa bawoo fekk moroom may gaañu muy wër di wéy ba ñëpp faj seen xaajo bi lépp xibaar mooy yooli noddukat ya ak ñay li xaam di jottalil dëkkam ya naqaltuhu min tuxfatil ahbaabi wasiyatan li baaba dem li baabi yàlla nan faw ko seti maam laamin dem may maayi mbàkke kànk ëpp cay ndam yow man xiyaam yàlla nan dëkk ak njol makka ak noddukat yam daa yebal ci jàkka noog noddukat bu mag ba seex moor jaxate te yàlla nañ koy jox alal di joxati ak gaay seex fadlu ya koy liqaamal ak képp kuy jullee ka jàngi keemil ak noddukat yey noddu jàkkaay njaareem jumaa yi seex bamba ja nan dëkk ak ñoom ak elimaan ja gaaya koy liqaama ak gaaya fay jullee ka jàngi keemil amina amina wa sallallahu ala nabiyina wa man walaahu muhammadin wa alihi wa sahbi wa kulli muntamin lahu fil hizbi kon gis ngeen yàlla ni mu bëggee yonte bi alayhi salaatu wasalaam ngeen nodd ne allahu akbar ashhadu an laa ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah waaw nga xam ne loolu rek dafa neex suñ borom su nit ki nodd ba egsi foofu moo tax saytaane dafa ragal noddu Sëriñ Tuubaa wax na silkul jawahir ne am na koo xam dafa mos a génn bàyyi mi yónni ko am lu koy dogaale di ko jiima jommal ba mu ñëwee mu ne ko soo gisatee lu mel noonu rek noddal saytaane dafa ragal nodd waaw xaala alayhi salaatu wasalaam yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ne ana habibullahi taala wal musalli alayhi habibi faman arada an yakuna habiballahi fal yuksir min as-salaati alayhi yonent bi sallallahu alayhi wasallam dane man de soppe bi yàlla la nee na ki nga xam ne day julli ci man nag sama soppe la nee na képp koo xam ne dangaa namm nag nekk soppe bi yàlla nee na ngay bari looy julli ci man kon mbokk yi bu taxawloo fii rek mën nañ cee génne lu baree bari jàngat ci lu bari yàlla suñ borom subhanahu wa taala yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na moom ab soppeem la te loolu dafa nekk lu wér li ñu doon wax ci noddu léegi rek loolu yàlla xeetu yonent bi alayhi salaatu wasallam rek la ko may alhaaji malik si dane lamma daha allahu daahina bi akrami rusuli kunna akramal umami waaw mbokk yi ba yàlla dogalee yonent bi sallallahu alayhi wasallam nekk akramal rusuli di ki gën ci yonent yëpp ñun ci leen profité ñun nekk akramal umami muy ngën gi xeet mbokk yi kon ñun dañoo am sens dañoo am tawfiix yonent bi sallallahu alayhi wasallam nag nekk gi nekk soppe bi yàlla ñëpp gis nañ ko bokk na ci mu def la nga nekk ki nga xam ne yaa ko gënal ci lim bind nga xam ne boo gisee gën gi mindeef damaa jëlale moom alayhi salaatu wasallam waaye ñun doomu aadama yi rek gën gi mindeef lan fi ne nit moo gën luut moom ci ab bind moom la yàlla gënal ci luut moom doomu aadama waaw moo tax yéefar bi sax Sëriñ Tuubaa dane boo koy bañ boo ko bañ waaye bañ ko ngir jikko ji maanaam bañal jikko ji maanaam pas-pas bi mu amee mooy weddi gi weddi yàlla waaye bul bañ jëmmu ji wa ahbibil mu'mini lil imaani wal tubxidil kaafiri lil kufraani waaw jullit bi boo koy bëgg ko ngir bëgg gëm yàlla waaye nag yéefar bi boo koy bañ nanga ko bañ ngir weddi gi weddi yàlla waaye bul bañ jëmmu ji ndax yàlla suñ borom subhaanahu wa ta'aala bu ko bëggutoon du ko bind mbokk yi yonent bi sallam mooy soppe bi yàlla bi suñ borom subhaanahu wa ta'aala moo tax yàlla da ko bëgg li tax mu nekk soppe bi yàlla rek salaatu ala nabi firnde la ci ñun ñi julli ci moom loolu firnde la ci sopp gi yàlla sopp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye yonent bi sallam nee na nag gannaaw loolu kiy julli ci manit yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na manit sama soppe la daal ne nag képp koo xam ne nga nam nag nekk soppe bi yàlla na nga baril looy julli ci yonent bi ci man na nga baril looy julli ci man waaw ana habibullahi taala wal musalli alayhi habibi faman arada an yakuna habiban lillahi fal yuksir min as-salati alayhi mbokk yi
loolu dafa nekk lu yéeme boo demee ci afdalu salawaat ci hadis yi nga xam ne indi nañ ko fa am na hadis bu yéeme boo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci moom moo ko waxal boppam mu ne inna lillahi taala malakan inna lillahi taala malakan ahtaha asmaahil xalaiq xaa'imun ala qabri iza muttu fa laysa ahadun yusalli alayya salatan sadiqan min qalbihi illa xaala ya muhammad salla alayka fulan ibnu fulan xaala fa yusalli rabbu ala zalika rajul bi kulli wahidatin hasra wa tusalli alayhi almalaikatu ma dama yusalli alayya. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na am na sax ci yeneen téere yoo xam ne fa lañ koy gën a saraawe ku am sara boo xam ne mooy sarxi dalaa'ilul xayraat danañ ko fa gën a leeral. dafa am malaayika moo xam ne day toog ci bàmmeelu bu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam yor kayit weex tàll woo xam ne dañ ci bind turi mbindeef yëpp man Ahmad Dame Sylla sama turan ca yow soxna jaara sa turan ca ak keneen ak keneen ñoom ñëpp seen tur ma nga ca kayit woowa. bu ko fee malaayika moomu nag mi ngi toog ci wetu bopp Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci bàmmeelam su nit jullee ci moom rek nee na julli goo xam ne dëggu na ci xolam. waaye nag mbokk yi waxi ni moo dikke nii waaye salaatu ala nabi mooy jaamu yàlla goo xam ne nit ki bu ko fee bu ca ngis seloon sax yàlla dana ko nangu ndax bëgg gum bëgg Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak nekk gum nekk ab soppeem comme ni nga ko waxee léegi nag soppe bi yàlla la. loolu ba malaayka moom dana xam ne yow Muhammad diw doomi diw julli na ci yow Ahmad Dame Sylla doomi Fat Sylla julli na ci yow. bu ko fee yàlla suñ borom subhanahu wa taala julli fukki yoon ca waajooju julli doonte benn yoon la julli. bu ko fee nag malaayka it julli ci moom di ko ñaanal njéggalu yàlla suñ borom subhanahu wa taala. mbokk yi lii rek jar na julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ndax bokk na ci julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam njariñ lim am dafa barkeel ba du yem ci yow mooy danoo ne tudd gi ñu tudd sa tur ak sa turi ñaari waajur ca kanamu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam la daa doy sëkk. kon képp kuy julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom ramm na ñaari waajuram ndax saa boo jullee rek faw nga tudd sa ñaari waajur ca julli googa faw ñu tudd ko ci kanamu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. bu fekkee ne nag bis la boo xam ne du bisub àjjuma la wala guddi àjjuma Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nag moo koy déggal boppam fayal la boppam. bu dee yeneen bis yi nag malaayika yi malaaka moom moo koy xamal ne ko diw julli na ci yow doomi diw ak diw. mbokk yi kon képp kuy julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam yaa ngi ramm sa ñaari waajur ndax noppam yu tedd yooyu moom alayhi salaatu wasalaam noppam yu tedd yooyu moom rasulullah alayhi salaatu wasalaam képp koo xam ne rek saw tur daa dugg ci nopp bi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam tabbi ci ab noppam kooku xalsat naa texee di ba faw rawatina nag ñi nga xam ne dañoo saxal di julli ci moom guddi ak bëccëg. waaye xoolal rek malaayika moom ni mu tedde malaayika moo xam ne yàlla suñ borom da ko bind ngir julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. kon malaayika moom it di tudd sa tur ak sa tur waajuru jigéen ak wu góor mbokk yi loolu dafa doy sëkk ak barke. xaala rasulullah sallallahu alayhi wa sallam man salla alayya wahidatan sallallahu alayhi asran. kon mbokk yi képp ko xam ne nga julli benn yoon ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yàlla suñ borom julli ci fukk. wa man salla alayya asran sallallahu alayhi mi'a. boo jullee fukk yàlla suñ borom julli ci yow téeméer. wa man salla alayya mi'a kutibat
kataballaahu bayna aynayhi baraatun minan nifaax. bu fekkee da ngaa julli téeméeri yoon ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na dañuy bind waaw nee na man salla alayhi mi'a bu dee junni yoon nga julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam nag boo jullee junni yoon ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na ñu bindal la ci sa diggante ñaari bët yi baraatan minan nifaax mooy ak denc ak naafeq. ak yow noo man di melit suñ borom génn na la ci naafeq booleetu la ci. yàlla da ko ci bind képp koo xam ne yàlla may na ko dëgg-dëgg boo ko gisee dina xam ne yow mi loolu lañ bind ci yow. bind nañ ci ne diw dañ na ci ak naafeq dañ na ci sawara tamit sa yaram wi araamal na ko. képp kuy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam doo dem sawara mukk wa askanahu Allah yawmal xiyaamati maa suhadaa waaye ëllëg yawmal xiyaama yow ak suhadaa yu yéenay dëkk. ñi nga xam danoo saxaaba yi nga xam danoo dee ci xare yi ku mel ni Seydina Hamza ak gaa yu tedd yooyu noonu nee na ña daan xare ngir jëmmi yonent yàlla nee na ñooñu yow ngay dëkkal ëllëg yawmal xiyaama. faksiru min salaati alayya kullama zukirtu fa inna kafaratun li sayyiatikum. waaye mbokk yi yéen saasam digal na ñu julli ci moom lu bari ndax julli ci moom kafaara lay doon lu ñuy kafaaral suñuy bàkkaar mooy yàlla dañ ciy jéggal dañ ciy faral suñuy ñaawteef muy bàkkaar yi nga xam ne ñu ngi koy def. mbokk yi lii de yéeme na lool ndax bu ne julli gi yàlla ci jaam bi mooy dara yokk ay maqaama moom suñ borom subhanahu wa taala di la jéggal nga xam ne da ngay mujj moom nekk ko xam dañ laa mbaay yàlla salaatu ala nabi dana ko maye. waaye mbokk yi nag ab dox la laaj ndax sëñ Musaa Ka nee na amaana kuñ naa la boroom sañ-sañ la te fekk boobale boroom caay-caay la. amaana kuñ naa la boroom wilaaya te fekk booba muy boroom riwaaya. amaana kuy sóomu di woote xutbu mu beru yoonam te xamul sax wirdu. amaana kuy sóomu ñu naa ko xutbu te soo demee diiwaan ñu naa ko kalbu. am na ñoo xam duñ dara. loolu nag ab dox lay laaj nit ki day dox ba àgg fa. waaye léegi dafa bari nit ñëw fee rek woote mbooloo tàmbale di woote way maqaama yoo xam ne àggoo fa ay gone yu ndaw. boo ko defee nag ñeleen topp ñooñu mën nanoo alku ndax kooko doon naa texe di wàll leen yàlla musal ñëpp. waaye mbokk yi ku bëgg a mucc ci loolu del taxaw ak salaatu ala nabi. Imam Sanusi nee na Sëñ Tuubaa nett na ko ci Masaalikul Jinaan xad na sa Seexuna Sanusi sarif radiyan anu dëhra rabbuna latif bi an tuxni anil murabbi li jasbil fataali xurbil hibbi. Imam Sanusi nee na salaatu ala nabi doy na sëriñu tarbiya. dana tarbiya nit ki cam si ba mu jege suñ borom subhaanahu wa taala. waaw ndax soo dee doxal salaatu ala nabi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo lay tarbiyal boppam. ku ne mën naa réer ci mujj jamono ba mu des ëhlu salaatu. ñi nga xam dañuy julli ci yonent saasam du bari du réer mukk te du réeral kenn. damay xam ne laa ilaaha illallaah li muy màgg nit ki dana ci jàpp ba saytaane nax ko ci pas-pas mu faatu dem sawara fekk weddi na yàlla te du ko yëg. ndax boo taxoog laa ilaaha illallaah toppoo naan laa ilaaha illallaah jooju nga jël di ko sikkar yaa ngi koy sikkar waaye lu ci ëpp rek mën nga caa amee pas-pas boo xam ne daanaka day mujj dugg ci ak kéefër. ndax boo xoolee laa ilaaha illallaah li muy màgg mën naa nit ki mën na koo jàpp ba weddi suñ borom te du ko yëg. ndax boo amul sëriñ bu mat sëriñ dëgg bu àgg doon laa mën a àggale rek da ngay réer. bu dee suñ Sénégal gi nag wax dëgg bu ñu waxantee dëgg te yàlla tax dafa bari léegi ñuy woote woo na dañuy àggale ay nit ci yàlla dañuy woote ci laa ilaaha illallaah képp ku jug ñu seexal la. bu ko fee ñooñu da ngeen gis ci télé bi chaque jour ñu jàpp ne dañoo xam suñ borom ku jug ñu weddi la di weddante seen biir di xuloo ci seen biir te ndeysaan la ñuy wax dëgg mbokk yi loolu cat la rek mooy xam yàlla ci lim bind. te lu ci ëpp sax ñu bari dañuy dem ba dañ ci weddi suñ borom subhaanahu wa taala ndax dañuy dem ba jël doomu aadama sax def ko yàlla. te mbokk yi loolu passas bu daxiif la
te mbokk yi damay wax ne xam-xam dafa nekk loo xam ne lu làqu la. moo tax ñu baree bari boo leen laajoon lu baree bari duñ ko xam ndax leen xam mooy ci kaw gi nii rek te loolu sax dañ ciy réer. al ilmu laa bi kasrati riwaaya bal annahu nuurun ma'a diraaya. daa am jaam ñu suñ borom bëgg ñoo xam ne daf leen di yenkawal xam-xam boo xam ne duñ ko jàng nga xam ne boo yennee alif laam miim ñu mën koo firi. alif laam miim saat taaha ñu mën koo firi. kaaf hee yaa ayn saad ñu mën koo firi. hay miim ñu mën koo firi. nga xam ne kon loolu hay miim hayin siin xaaf ñu mën ko firi. taat siin miim ñu mën ko firi. mbokk yi loolu yàlla moo koy fal yenn ci ay jaam nga xam ne mën nañ dem bay gis àjjana gis sawara waaye nag ñi nga xam dañuy woote woon ne dañoo àgg lu ci ëpp dañuy réer waaye it dañ lay réeral. waaye nag salaatu ala nabi rek mooy jaamu yàlla goo xam ne boo ko jàppee doo réer te doo réeral kenn ndax képp koo xam ne ko defal doxal salaatu sàngam du ko mës a gaañ mukk bu ko defee nag kon mbokk yi waranoo fonkaat loolu nga xam ne mooy asalaatu ala nabi mbokk yi ndax tawfiix ju kawe ji ñu suñ borom def. mbokk yi nan góorgóorluwaat ci salaatu ala nabi te moytoo réer ndax xoolal jaamu yàlla gi nam toll ci yàlla suñ borom ak ni ko yàlla réyale te doo ci réer doo ci sànku mukk bu ko fee nag am ñoo xam ne mbokk yi li ab leeral la rek am ñoo xam ne dañ leen di jox ay talsam muy ay turi jinne yaa sam horosin yaa kasfa yaa il ay rawxaan wala ay xuddaam nga xam ne da ngay jël ay turi talsam yoo xamante ni mën na laa sànq damay xam ne bi may doora ndeysaan may naan ab dongo daara rek bi nga yàlla dogal may doora génn di gëstu lasaar mas namaa dem ci benn kilifa mu jox ma tur wax ma ci ay mbir man ma téye tiiru rek di sikar nga xam ne chaque jour maa ngi naan bi tata batin bi bajin bay jeexin nga xam ne li dafa xorom torop boo koy wax nii rek yow nit ma ku lay dégg man naa reetaan wala yow sax man ngaa ree sa bopp nga xam ne dafa ka daan sikar su ma ko sikaree gént ñu tëj ma manote ma maanaam war maa yóbbu police saa ma tëddee dama koy gént moo ko génn kilifa mën a ma teen koo bàyyi ma dëgër bopp continuer ndax dane moom dana am ñeent fukki fan xam dem naa ba jege ñeent fukki fan yi ma mujj bàyyi ko ndeysaan sëñ Mor Fay di sun bàyyi bu baax te bari xam-xam lool bi ma ñëwee wax ko ma ne ma boo continuer waatoon ay fan da ngay dof kenn mënta tee nga dof ndax rawxaan yi ñoo doon kooku mu ne ma booba xamaguma dara ci lastaar bu doon jamono ji kenn du ma ci nax mu ne ma yow booba kii dafa jël ab kayfiyaatu lëmm mu génne ci tur yi rek jox la ko xam naa da koy essayer ci yow xool ba xam ndax dina lore wala du lore nga xam ne noonu laa ko doon defee fekk dañ ne ma tal sama suurtu yaasin la mbokk yi salaatu ala nabi nag loolu yëpp daa ci amut kon nun war nanoo góorgóorluwaat bu baax te xoolaat fi ñuy teg suñu tànk mbokki taalibe yi danaa leen indil rek yenn ci ay wax yoo xam ne dana tax nit ki nga xam ne daa gis salaatu ala nabi wala dégg na li ma wax salaatu ala nabi mu fonk salaatu te bañ a fooye boppam. dafa am jëmm joo xam ne suñ borom subhaanahu wa taala dafa dogaloon muy doxal aw turu jinne bis nag mu gént di xeex ak jinne ji jàpp ne jinne ji lay xeexal ndeke moom xeexut ak jinne ji mi ngi tëdd ak jabaram waaye mi ngi jàpp jabar ji di dóor ba yàlla daa dogal soxna si daa mujj faatu waaw mujj naan ko waaw baax na waxoon naa la bàyyi ma ba sonn nga dëgër bopp waaw dootoo ma kii moom xamoon ne jabaram la rey pour moom rawaxaan bi lay la faat bi mu xoolee gis muy jabaram rek dafa yuux
nga xam ne kooku mi ngi ci kaso ba léegi ni te ñii ñëpp la leen lor mooy ay tur yoo xam ne ay turi jinne la. kon nan sax ci salaatu ala nabi mbokk yi, nan sax ci asalaatu ala nabi te xam ne nag wax dëgg fa yàlla lépp lu nuy jariñ lu nekk la ci ëpp solo bokk na ci julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam. am na keneen koo xam ne yàlla dafa dogal mu doon doxal li ñuy wax mulku jawaas ay turi jinne la yoo xam ne boo ko dee sikkar rek suñ borom subhaanahu wa taala dafay dogal daa dem ba lépp lu war a xew rek ñoom rawxaan dina ñëw xamal la ko. lépp lu war a xew rawxaan dina ñëw wax la ko. nit koo xam da ko doon doxal nga xam ne du mag, yàlla mujj ko nattoo nag lépp ñaar ñoom gis ñu taxaw sax rawxaan ne ko ñaar ñee nangama tax ñu taxaw, moo xam kilifa la moo xam ñu man di doon. mujj gi nag rawxaan yi xamal ko loo xam ne mi ngi bëgg ub boppam te ñaar ñoom gis ko naw sax malaaka yi xamal ko kii rawxaan yi xamal ko ci moom ay mbir. affaire boobu bi mu demee ba ub boppam daa dem na ba nar a dof ci la mujj bàyyi wirdu woowu ay kilifa dimbale ko ci. nga xam ne kon loolu dafa doy waar. nga xam ne léegi bari na sun gone yoo xam ne ñi ngi dof, sama moroom yi gone yoo xam ne ñi ngi dof. ñii ay raab moo leen dofloo, ñii rab moo leen dofloo, ñii nag dofub iilu ak bopp siisu moo leen dofloo. mooy yaa rawxa yaa iil mooy rawxaani, siisu mooy nga xam ne jinne turi jinne lay kii. mi ngi mel ni rek nga xam ne sax sasun sax sata hët mu kasin ay talsam la yoo xam ne dafa xorom lool sax. léegi nag moo tax mu ne dofub iilu ak bopp siisu ñoom it danaa ci ñëw. damay njëkk a way kii sàngara yàq ab dundam. nga xam ne ci taalif bi wax na ca ñi nga xam ne sàngara moo yàq seenu dund. mooy teyit am na dof yoo xam ne ay wirdu lañ yoroon. teyit am na dof yoo xam ne ay wirdu lañ yoroon baraw xaan yu dof loo leen ñu far topp ay xërëm. gisal benn waay biy wirdu ab diir mu summi ay mbubbam summi caayaam génn néegam di dox di dem te kat ban ko laajee nee na suuf see ko attanul. ma laaj waa ji kon san suuf la doon samp ay ndëggoom. te talsam yaag raw xaan yi liñ sànk ciy xelel dorog mënti koo jot faw dafti lu neex a xam. tey say jàkk tax nas cam di siisoo ko say ba dof mooy say jàkk siisum mu nekk lu daase te diis lool sax boo ko xamut. say jàkk siisum moo jàpp 2743. mbokk yi ma dimbale leen fii jox leen sekkel képp koo xam ne ngaa bëgg di sikar say jàkk siis dafa diis jaare ko ci alxuraan. boo jëlee wa inna jundana lahumul xaaliboon nga jël wal xaytu alayka mahabbatan minni 832 nga jël wala xadd hëmmat bihi wa hëmma bihi 651 nga jël aaya jee limam laa fàtte wa inna jundana lahumul xaaliboon boo ko àddatee mbokk dara jox 2743 moo jàpp say jag sis lépp lu say jag sis def lu ko raw la aay yooyu di boole defal la ko mbokk yi kon nan ci yem. te say jàkk tax na cam di siisoo ko say ba dof kurus ak ndofam day mett ndax yombulam pajam. gisal benn waay juy yuuxu tey daw di wërte naa dafay bañ a doon ab xud kii séenu nang dofam. te am raxasum sax mooy talsamu latif boobu jàpp 6641 latif. te am raxasum sax xarit xawma lum saxal lu dul ndof jëlal aw turu leer bàyyi talsamam. te tas na waay ba mu yuuxu xàccit mu tas këram te tas mbiram ak soxnaam ñu naa déet mu tas xelam. kitil ak katal ak makk jal ku koy sikar bu teewloo waroon naaree dafay waadu saf xorom. te am na sa bin ak xaq tarisun ku leen bawul dafay mujj rek fab ay mbub ay ëmbam daani ci sënam. jaxaay yaayi dax tax tiilu dofloo na ay kuréel jalaal jal na fi bàmmeel te dofloo ñoom xorom. jalaal mooy ahamun saakun xalahun yasun am na ahamu saxaku sa xëllahu yasu am na ahtamun saxakun xalahun yalasun am na yeneen ak yeneen moom jalaal dafa nekk lu diis ndax boo ko dee sikkar day bëgg ngay tuur deret boo ko du def nag
nee nañ ci yow la koy fay wala sax njaboot. bu ko defee ki koy sikkar day dem ba day mujj jeex tak bu yàggee faatu ngay mujj. gisal waaju tëj néegam ba ab diir mu mbëkk daw te naa maane a jabbaaru maa tey ca ëttam koo ëmmu Muusa yaayi xal baa cay kurus ma woo man ka bindoon yaayi Muusa te yor mbirab ku fi woo xafaariitun minal jinni man ma woo ka bindoon xafaariitun te yor réppi wërsëgam dalal nag te teey sooy sàkku mbir ndax ku wattuwul xërëg ëppal ak yàkkamte looy sàkku doo ko am faral noppi yow baas wax bu niiwee te am njariñ dafay doy salaatum yàlla na dal taax ak njoñam. kon mbokk yi ñun war nañu góorgóorluwaat bu baax ci ni nga xam ne moom la ñuy jëfandikoo bu ko fee nag ñu baree bari ndaw ñu bari lu mel nii moo leen di tofloo. ba tey loolu dañ doon leeral rek ngir mu nekk ab yeete ci ñi koy dégg ndax ndaw lu sob lu mel ni man lu ne mën nga cee dugg. nit nag boo amee fit te amoo xam-xam ci sànku rek ngay mujje. man salla alayya marratan yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo wax ne man salla alayya marratan wahidatan sallallahu alayhi hasra marratin wa man salla alayya hasra marratin sallallahu alayhi mi'a marra wa man salla mi'ata marra sallallahu alayhi alfa wa man salla alayya alfa marratin harrama allahu jasadahu ala an-nar wa sabbatahu bil qawli sabit fi l-hayati ad-dunya wa fi l-akhirati inda al-mas'alati wa jaa'at salaatu alayya nuuran yawma al-qiyamati ala sirati masiratan 500 aamin wa ata allahu bi kulli salatin sallaha qasran fil janna xalla zalika aw kasru. allahu akbar. yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na képp koo xam ne ngaa julli ci man benn yoon yàlla julli ci yow fukk, ku julli fukk yàlla julli ci yow téeméer. nee na boo jullee ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam téeméer yàlla julli ci yow junni. wa man salla alayya alfa boo jullee nag junni yoon suñ boroom dana araamal saw yaram ca sawara te dana dëgëral sa kàddu mooy dana la dimbale ba nga nekk waxkatu dëgg te ci àdduna ak alaaxira ba buñ lay laaj ëllëg ci bàmmeel nga mën a tontu. waaye nag salaatu googu dana dikke leer la lay dikke goo xam ne yowmal xiyaam suñ borom dana la dimbale yombalal la li nga xam ne mooy jéggi siraat nga xam ne doxub 40,000 at la moom siraat. waaye ne nag salaatu yooyu dana dikke salaatu goo ci def rek maanaam suñ borom dana la ci bindal ñindi lu rëy rëy ak kër gu rëy ca àjjana. kon mbokk yi fii ci àdduna da ngay gis ñu naan diw dafa bari ay kër, diw daa bari kër lool, diw ni mu bari ay kër, ñu bari di ko naw. waaye mbokk yi ñi ëpp li ñuy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam noonu la ñuy bari ay kër fële ca ëllëg. te kër googu la ci mën di tabaxal kër googu dara mënatu ko yàq ndax saatu annabi dara mënatu ko yàq. waaw man kiy julli ci yonent saasam ëllëg dana mën a yóbbaale ñu baree bare. te la leen ko may mooy bari luy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. mbokk yi ki julli ci yonent sallam lu bari siñ ko wax na ne day waral taggum yàlla ci asamaan yi ak suuf yi, day dem ba ca kaw ñëpp lay xam. malayka yëpp fi na bari na ñoo xam ne mbooleem malayka yi xam nañ leen te ñoom xamuñu loolu ngir lan baril gu ñuy baril lu ñuy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne man salla alayya alfan zahamat katifi ala babil janna. nee na képp koo xam ne da ngaa julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo xam salaatu gu mën di doon, moo xam nga xam ne sallallahu ala muhammad, moo xam nga wax geneen salaatu ba muy junni yoon, nee na suñ borom subhanahu wa taala dana dogal ëllëg yawmal xiyaam yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na sa mbagg ak sama mbagg, nee na dañuy xool maa yow kan mooy njëkk a dugg àjjana. maanaam boo gisee loolu yonent bi sallallahu alayhi wasallam day wane ne yow mi julli ci woon lu bari da ngay dem ba jege ko, ñu koy jege rek nekk ab dëkkandoom
moo tax mu ndeysaan ci woyofam akuk mbaaxam mooy dañuy xool maa yow kuy njëkk a dugg àjjana. kon li ma ci déggee mooy yàgg Rasulullah si yéen duggandoo àjjana. moo tax Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul di wax naan sabaxatu xayriya ilal jinaani maa nabiil xurasil xaddinaani. waxul ne yéen saasam day dugg àjjana ma door a dugg, waaye maag Rasulullah ñooy àndandoo dugg àjjana. ndax Sëriñ Tuubaa dundam gépp ci Rasulullah la ko jeexal, di ko tagg di julli ci moom. kon kooku moom dama ko jëllile, waaye day jëmmi alayhi salaatu wasalaam. kon yéen saasam nit ki koy jege-jegelu day mujj léppam day nekk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. waaye man salla alayya wahidatan sallallahu alayhi wa malaikatu sabhina salatan. yéen saa sallam nee na ku julli benn yoon rek, benn yoon ci moom, nee na yàlla dana julli ci jëmm joojee julli ci yéen saa sallam ak malaayka yi sabhina salatan mooy juróom-ñaar fukki salaat. waaw moom yàlla suñ borom subhanahu wa taala. kon mbokk yi lii nekk na lu sakkan, lu duun, lu doy waar. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bëgg na lool ñu bari li ñu julli ci moom. baat boobu bari leen lu leen julli ci man bari na ko lool ndax daa xam njariñ li na ci julli ci moom. moo tax mu yéene nu ko ñun xeetam, ndax yéen saasam dafa ñeewantu xeetam, dafa bëgg xeetam. bëgg na ëllëg ñu am ay daraja yu rëy ci yàlla. bëgg na ëllëg suñ borom jéggal mbooleem aw xeetam. moo tax maanaam jële nañ solo nañ ci ñenn ci ay saxaaba nu wax nettali nu diggante Seydina Omar ak rasulullah alayhi salaatu wasalaam. xaala Omar li rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam afala ajjalu sulusa duhaa'i fi salaati alayka xaala fa in si'ta afdal xaala ajjalu sulusa yi xaala fa in si'ta fa huwa afdal xaala bi abi anta wa ummi ya rasulullah ajjalu duhaa'i kulluhu salaatu alayka xaala izan yakfika amrak min dunyaaka wa axirati. allahu akbar. mbokk yi, Seydina Omar ibnul Xattaab al Faaruq nga xam ne bokk na ci ñi nga xam ne moom la yàlla dëgërale diinam ji. abu hafsinil faaruuxu sarwaahu naadirun bi ixtazza diinul Mustafa is yu zaziu. mi Sëñ Tuubaa di wax ca muqaddimatul amdah. dafa ñëw ci Yonent bi saa salaam ne ko ndax du ma jël sama ñaan gi def ko ñetti xaaj, benn xaaj bi may julli ci yow, yeneen ñaari xaaj yi ma féetale ko naafila ak alxuraan, maanaam yeneen xaaj yi ma def ko ci leneen. xaala fa in sa sita afdal. yéen sansam ne ko boo dolli woon de ma jël, moo ma gënal. maanaam boo dolli woon yokk moo ma gënal. Omar ne ko nag kon danaa jël ñaari xaaj yi bàyyi benn bi di ci def leneen, di ci ñaane leneen. maanaam samay ñaan kon benn xaaj bi danaa ko jël, ñaari xaaj yi def ko muy julli ci yow, daa dese benn. xaala fa in sita fa huwa afdal. yéen saa sam ne ko boo dolli woon moom moo gënoon. xaala bi abi anta ummi ya rasulullah. Omar ne ko jote naa la sama ndey ak sama baay. arab yi dañ kaan jëfandikoo ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam lu bari. mu ne ko ajjalu du'a yi kulluhu salaatu alayk. danaa def sama ñaan yëpp muy julli ci yow. xaala izan yakfika amrak min dunyaaka wa axirat. mu ne ko kon suñ borom dana la fegal ci sa mbiri àdduna, nga xam dana la watul sa mbiri àdduna ak yooyu alaxira, nga xam dana la defal sécurité ci mbugalam ak lépp luy waral mbugalum bàmmeel. mooy yàllaa koy aaral dunduk àdduna ak guk alaxira. moom Seydina Omar ne ko yéen chance ne ko boo defee loolu kon suñ borom dana la ci may lool.
am na beneen hadis bi yéen saa salaam di waxaat man salla alayya sallat alayhi al malaikatu wa man sallat alayhi malaika sallallahu alayhi wa man sallallahu alayhi lam yabqa shay'un fi samawati sab wal ardina sab wal bihaari sab wal asjar wal nabat wat tuyur was sibar wal anham illa salla alayhi. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa ne képp koo xam ne rek dangaa julli ci man malaayika yi danañ julli ci yow. nee na bu malaayika yi jullee ci yow yàlla suñ borom subhaanahu wa taala julli ci yow. bu yàlla nag jullee ci yow amul dara luy des ci juróom-ñaari asamaan ak juróom-ñaari suuf lu dul ne julli nañ ci yow. moo am diggante asamaan suuf la. nee na moo xam gàncax yi la danañ julli ci yow, moo xam suuf yi la danañ julli ci yow, moo xam asamaan yi la danañ julli ci yow, moo xam picc yi la danañ julli ci yow, moo xam ndeg ment yi la danañ julli ci yow, géej yi danañ julli ci yow di la ñaanal njéggalu yàlla suñ borom subhaanahu wa taala. mbokk yi, ndax julli gi nga julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy waral suñ borom yóbbu la ci maqaama moom. mbokk yi, kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàmm bi war naa mën a góorgóorlu bu baax lum man ci di julli ci moom alayhi salaatu wasalaam. loolu dafa nekk loo xam ne dafa kawe lool sax. boo demee ci dalaayilul xayraat nettali na fa yenn ci waxi saalihiina yi mooy ci yenn ci waxi gaa yu baax yi. wa an baxdi saalihiin annahu qaala kaana li jaarun nasaaxun fa maata fa raaytuhu fi lmanaam fa qultu lahu maa faala llaahu bika fa qaala xafara lii fa qultu fa bima zaalika qaala kuntu iza katabtu isma sayidina muhammadin sallallahu alayhi wa sallam fi kitaabin sallaytu alayhi fa aataani rabbi ma la aynun ra'at wala uznun samihat wala xatara ala qalbi basar. mbokk yi, maanaam dafa am kenn ci saalihin ku nettali ab dëkkandoo boo xam dañ ko amoon. nee na am ku gént gis ko ne ko wax ma lan nga jëf ba suñ borom jéggal la, ndax melekaanam ko gis ne ku texe la, daa bëgg nga wax ma ko. mu ne ko man damaa nekkoon saa bu ma dee bind rek su may bind am daraan def balaa bind rek julli ci yoon sansaram, bind turu yonent bi sansaram daal di julli ci moom, xam ne loolu moo ko may te buy bind it dana julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam. waaye nee na suñ borom defal na ko ci loo xam ne bët mësu koo gis ci loolu mu daan def. waaye it nopp it mënu koo dégg te it xajut ci benn xolu mbindeef, maanaam la nga xam ne moom la ko ca suñ borom defal. waaw xam nga kon loolu doy na waar lool nga xam ne kon julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam màgg na lool màggaay gu doy waar goo xam ne kenn mënu ko natt pour suñ borom subhanahu wa taala ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak ñenn ñu niiw xamoo dëggi-dëggi darajaay salaatu ala nabi. ndax suñ borom subhanahu wa taala moo ko màggal moom salaatu ala nabi. mbokk yi, kon salaatu ala nabi
màgg na lool ak màggaayam nag li ma wax léegi rek suñ boroom rek moo ko xam dayob màggaayam moom salaatu ala nabi. kon dinañ dikkaat rek li nga xam ne moom la ñuy tëje cay hadis yoo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko def ñu bëgg ko wax noonu rek mu nekk loo xam ne njariñ lay doon si nit ñi ndax li ci am solo mooy maanaa mi. kon salaatu ala nabi dafa nekk loo xam ne dana jariñ nit ki suy dund ak su faatoo nekkul loo xam ne rek booy dund képp fa la lay jariñ waaye soo dundee ak soo faatoo la lay jariñ. am na nag hadis yu ci wax yu baree bari am na it yoo xam ne waxi Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasul lay doon lu mel ni Majmahun Nurayni wala Masalik. waaye nag hadis bi dafa xam ne suñ borom mosuñoo digal loo xam ne mu ngi ko bokk di ko defandoog nun ndax yàlla aqimu salaat waatu zakat digal nañ ñu julli digle na ñuy woor yàlla di leen natt azaka di leen aj màkka waaye yooyu yëpp defu ci benn. waaye nag ba ma waxoon léegi julli képp la digle ba pare nekk ca te du ca tàyyi du ca sonn ndax yàlla du kuy tàyyi du kuy sonn moom rek moo mën loolu. bis bu yàlla sax bind malaayika yoo xam ne da leen a bind ngir julli ci yonent saa kon ñun malaayika yi ak suñ borom subhanahu wa taala ñoo bokk aay bi. qaala allahu taala inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuha alladina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. kon suñ borom wax na ne yaa ayyuhal ladina amanu kon mbokk yi li gën a neexate ci salaatu ala nabi mooy képp kuy julli ci yonent bi saa salaam man ngaa kitaabu ne man ci allazina amanu mooy gaa yi gëm man ci laa bokk ndax yàlla moo wax nañ yéen gaa yi gëm kon képp kuy doxal loola jàppal na yow bokk nga foofu waaw. waaye nee nag salaatu ala nabi nag nga wax ne yi ci gën mooy yi nga xam ne dafa am wa alihi ak wa sahbihi. wa alihi suñ ko waxee mooy njoñ yonent saa salaam ñun ñëpp dugg nañ ci biir après wa sahbihi mooy saxaabaam ya àndandoom ya daal di dikk waaw. doon wax na nag ba léegi ci hadis yooyu yonent saa salaam wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na képp ko xam ne nga jëf suba ak ngoon ci sa téere yi jëf nga julli yendoo woor yendoo natt azaka yendoo def lu baax ba ngoon jot nee na malaayika yi nga xam ne moo tudd xatit ak raqib bin xoolee say téere jëf nga xam ne bii kii di bind yu bon yi kii di bind lu baax buñ xoolee sa téere jëf gis ne amut ay salaatu ala nabi wax na ne raqib da koy nëbbu bu ko defee xatidu ak raqib ñoom ñoo koy nëbbu ba sa jëf yi sa kuwóob du yéeg sa téere jëf yooyu da nga jëf lu baax day naax saay nga xam ne la ko waral mooy yàlla moo fonk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nga xam dañ koy nëbb. nee na fekkee da ngaa julli nag bisu ajjuma ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom yonent bi sallam nee na keroog maa lay tontu sama bopp nga day topp tab bi ci ab noppam ni boo takkoon ay rajo ni muy foore nga xam ne écho yi fortool da nga koy dégg ki julli ci yonent bi sallam noonu la voix am di ñëwee ci yonent bi sallam direct mu dégg ko. ne malaaka yi dañuy ubbi nopp bi keroog mu mën a dégg lépp bu dee bisu àjjuma la waaw xam ne réew yëpp dañ koy ubbil moom rasulullah sallallahu alayhi wasallam ñii julli ci moom mu man di leen delloo julli yooyu. bu dee nag bisu àjjuma la nag malaaka moom ma leen waxoon mooy ñëw jël ko yóbbul ko yonent sallallahu alayhi wasallam. yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na wax na ci benn hadis nee na am na lu mat junni malaayika yoo xam dañuy ñëw ci man bis bu set di ma ziyaare ci gépp guddi àjjuma. malaaka yoo ne lu seen métier mooy dañuy dindi ñuy julli ci man ci àdduna guddi ak bëccëg nag. nee na nag bu ko fee bu bët setee ñu jël yool yooyu yëpp ñoom daal koy ful buñ ko fulee yóbbul ko suñ borom subhanahu wa ta'ala mi nga xam ne mooy rabbul arsi. yàlla daal di jël julli yooyu yëpp nag ak yool ya jox ko Seydina Jibril ne ko na nga ko ful mu nag ay millions ay milliards kenn ku nekk ñu fay la ca loola
lu ëpp la nga julli woon mooy dañ koy ful. nee na yowmal xiyaam dana la ci fay loo xam ne ëpp na sa xel doo jàpp ne sax yu jëfoon nga lu toll nii te la ko may mooy julli goo julli ci yéen saasam. bu ko defee nag genn julli gu nit julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam xajul ci asamaan sëñ Musaa Ka naan te genn julli ci rasulullah yoolam xajul ci asamaan lillahi xajul asamaan genn julli rek ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam boo nee sallallahu ala muhammad rek yool bi xajul asamaan diggante asamaan suuf. ndax waa ji bu jullee ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ngir sopp gum sopp yonent wala wala màggal gu muy màggal yonent bi sallallahu alayhi wasallam saa boo jullee ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam rek boo nee allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa ala alihi salatan tuwazinul arda wassamawati wa ma fi ilmika adada jawahiri afradil aradina karratal halim wa addaha fa addaha fi zalika innaka hamidun majid. maanaam julli googu ma julli ci yonent sallallahu alayhi wasallam nga xam ne Sëñ Tuubaa nee na mi ngi tolloog juróom-ñaar fukki dalailul xayraat. maanaam wax jooju ma ko wax rek wax nañ ne baat bu ci nekk rek suñ borom da koy suppi def ko muy am malaayika. kon nit ki julli ci yonent sallallahu alayhi wasallam saa bu jullee ci bu ko yëgut julleem googu ay malaaka ñu ngi ciy juddoo. malaaka yooyu buñ juddoo dañuy nekk faroon xaras taxatal xarsi di ñaanal waa ji julli ci yonent sallallahu alayhi wasallam. masalan ñu naan Cheikh Mahamadul Basir Habibu Rasul yàlla na suñ borom jégal ko ndax julli gi mu julli ci yonent bi di ko ñaanal ay maqaama di ko ñaanal ay daraja ngir Muhammadul Basir mi sopp gi mu sopp yonent sallallahu alayhi wasallam ba julli ci moom loolu moo ko yóbbee daraja ji mu am. bu ko fee bu ñaanee ba noppi nag daal di sabbal suñ borom subhanallah malaayika yi danoo fonk sabbal. bu ko fee nag malaayika moomu bu ñaanee pare sabbal day julliwaat ci yonent sallallahu alayhi wasallam bu saa bu jullee ci yonent bi rek junni malaayika day juddoo ca sàbbaalam googa di ko ñaanal ak di ñaan suñ borom jégal ko. bu ko defee malaayika yooyu yépp nag juddoo ci sa salaatu googu dañuy julli ak a ñaanal yow mi nga xam ne yaay borom julli gi Muhammadul Basir yàlla na ko suñ borom jégal. waaye nag julli ci njol Màkka alayhi salaatu salaam rasulullah alayhi salaatu salaam nga xam ne yàlla da ko sellal amul sobe amul laab boo laabee ak boo laabu te ci yem fépp foo ko defee rek yàlla suñ borom nangu. bu ko fee nag malaayika ma leen waxoon ñaari laaf la ko yàlla defal malaakaam julli la mbaggam ndijoor la yor ak mbagg moo xam ne càmmooy la jëm. lii yëpp ay hadis la yu wér. mii laaf da ko tàllal mu jublu ca penku ba laaf mi ngi jublu ca sow ba nga xam ne muur na diggante asamaan ak suuf catul laafam rek. nee na bu fekkee nit ki dafa ñaan nag bisub aljuma mbaa mu julli ci yonent sallallahu alayhi wasallam nee na day ful leer yooyee noona ak julleem googa. tànki malaayika moom romb na suuf la ca juróom-ñaareelu suuf àgg na foofu juróom-ñaari suuf yépp. bu ko fee suñ borom rek dafay soññ naan ko jullil ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam jullil ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam muy julli ci yonent sallallahu alayhi wasallam ak di ful julli xeetam bi tey ak ëllëg. malaayika mu suñ borom bind ngir julli ci yonent sallallahu alayhi wasallam waaye buñ jullee jumaa nag ba sëlman rawatina àjjuma buñ jullee ci yonent sallallahu alayhi wasallam ñaan nga xam ne julli àjjuma gi la muy màgg la cay gën a neex suñ borom mooy ñu julli ci yonent sallallahu alayhi wasallam ba ñaan. mu ne yàlla ne malaayika moom seereel ne man suñ borom subhanahu wa ta'ala jéggal naa leen topp ma ci kenn àqam te dama leen a sant dama leen a gërëm. kon julli ci yonent sallallahu alayhi wasallam day war a gërëmul yàlla. daan ne yow man xam ñoom ñëpp nag nan wéy nan ànd dugg àjjana dëkk ak xàdd naan. ñoom ñëpp ëllëg yonent sallallahu alayhi wasallam la ñuy dëkkal waaw. bu ko fee nag malaayika moomu day taxaw daal di tàllal ay laafam mu tiim aras di nuur ci géej gu ñax maawlu xayaat ci asamaaw malaayika yi dañ fay faral di dem
nee na di fang ay laafam di taw ci bépp waxtu. malaayka moom day taw bu yëlebee laafi. malaayka yi du nelaw guddi du nelaw bëccëg. laysal malaayika illaahi yaa ko alayhim salaam lay soo yasrabuun du lekk du naan ci leeru yàlla ñuy dundee. malaayka mi rek salaat doo nga tax ñu bind ko. bu ko fee ndoxam yooyu nag ndox bu ci nekk rek dana ful junni ci yonent bi saasam ku julli woon benn mu ful ko junni. day seet ñuy julli ci yonent saasam rek bu ko fee mu ful ko nag jox yool ba ñi nga xam dañuy julli ci yonent saasam ci waxtu ci àjjuma rawatina nag waxtu wi ni waaji jullee maanaam bisu àjjuma rek wala guddi àjjuma. nee na nag malaayika moom lii la saxal ci xeetu yonent bi saasam yonent bi moo ko nettali ba keroog buftu bi di wal. ba tey yonent bi saasam nee na boo jullee benn julli ngir man ñu fay la fukki julli ak yoolub aj mag. malaayika ma nga ne mooy malaayikam julli mag ak jibril ci wam julli ci yow téeméeri yoon. boo jullee fukki julli nag ngir yonent bi saasam ñu fay la téeméeri julli. yàlla dana defal darajaay ku jokk ci yonent bi saasam. waaye malaayikam julli moomu ak mikail ñoo julli ci yow junni yoon di ful sab yoon. boo jullee téeméer nag yàlla junni la lay fay yowmal xiyaam kenn mënta tee nga dugg àjjana. malaayikam julli moom ak asrafil nag danañ julli ci yow ay junni du ma wax junni waaye ay junni yónneen suñ borom subhaanahu yónneen di la xool bët bi yërmande. boo jullee ay junni nag ci rasulullah alayhi salaam sa xol nee na dana leer sa gëti xol yi duñ mos a wànneen yàlla dana la may gëti xol. moo tax ñiy julli ci yonent saasam di mën a xam lu faddu nga gis ñu xëy rek ne la gént naa gis yonent saasam man ra'aani fil manaami faqad ra'aani fa inna seytaan laa yatamassal képp ku gént di gis ma man rasulullah man nga gis ndax seytaane mënu maa misaal. Sëñ Musaa Ka dane moo raw kàkkataar moom rasulullah alayhi salaam moo tax seytaane mënu koo ndur. kàkkataar ne mu def lu mu dem nduróog moom rasulullah yi ko raw moo tax seytaane mënu koo natt fenn. nee nag boo jullee ba noppi nag ba àggale nag Azraïl muy malakul mawti daal di jël yool boobu nag jox ko yonent bi saasam mu ne ko nag yóbbu ko aras jox ko suñ borom ndax mu mën koo ful ay millions ay milliards jox ko ki nga xam ne mooy borom salaatu gi. nee na bu demee aras nag moom Azraïl gisee suñ borom jébbal ko julli googa mu ful yoolu ka julli woon ci julli googa. suñ borom daal di wax ak Azraïl ne ko nag bis ni ko tey nag julleem ji ful naa ko muy fukki julli benn julleem benn bu ci nekk fay naa ko muy fukki julli. araf fu ci nekk def naa ca malaayika moo xam ne day julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam. malaayika mu ci nekk ci yooyu jublu ci salaatu googu malaayika gi nekk suñ borom nee na sax nay bopp 3 téeméeri bopp laa ko defal yoo xam ne bopp bu ci nekk juróom benn fukki junni lay am ci lumière mel ni ay làmp la yor ay nga xam ne leeraay la diggante bopp bu nekk ak moroomam bopp ba mu ne doxub junni bi at lay doon doxub junni at la ko nit di dox. bopp bu ci nekk suñ borom nee na bind na ci 3 téeméer ci xar kanam gu nekk nag day mel ni weer ndax leer. kanam gu nekk suñ borom nee na am na 3 téeméeri gémmiñ yu teg juróom benn fukkam nee na lim la bu wóor a wóor. kanam gu nekk nag am na lu toll noonu ci gémmiñ gu nekk it am lu toll noonu ci làmmiñ wu nekk du bokk ak moroomam ni muy jullee ci yoon changement xeetu làkkin wu ne du arab kasa lay jullee wala bokk du gennuk salaatu képp lay julli ci yoon changement. nee na suñ borom nag dana boole yooli julli yooya faye ko ka xam ne day julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo xam bisu altine la moo xam guddi àjjuma la wala budul bis boobu. hadis bi la daal di waxaat ne nit ki jaam dafa julli ji ci juma lu mat 4 fukki yoon lu toftaloo ci ay àjjuma 4 fukki yoon. nee na suñ borom dana la bindal baraatayni minan naari wa nifaaq mooy ak denc ci sawara ak nafiq.
loolu suñ borom dana la ko defal. kon loolu nekk na lu am solo. Sëñ Tuubaa wax na ci Masaalikul Jinaan amma salaatuna ala nabi muhammadin xayri banil way fa huwa ajallu ma tamassaka bi baxda adaa'il ardi faltanta bi. loo mën a jàpp moom la yàlla jiital gannaaw julik farata bul ko tuutal. gannaaw julik farata loo mën di jàpp salaatu ala nabi ko gën. xad na sa seexuna sanusi sarif radiyan wu dëhër rabbuna latif bi an tuxni anil mu rabbi li jas bil fatali xurbil hibbi. mbokk yi waxoon naa leen ko imam sanusi li mu waxoon ci salaatu ala nabi ci ki nga xam ne daf koy doxal dana ko tarbiya bam mag ku jege suñ borom subhanahu wa taala. ne doy na ab sëriñ ba duñ la tarbiya day gës bu sab xol fab sa ruuga tarxi. la sëñ ci wax ci masaal gi yëpp bari na. mu ne ku amut sëriñ nag boo xam ne doy na ko ci jamono na saxal di julli ci yenn sansam. kon suñ borom dana ko jàlle ëllëg buy jéggi siraat ba mën a jéggi siraat jéggi bu gaaw te dana ànd ak rasulullah alayhi salaam bu dekkee ndax al mar'u ma'a man ahabba jëmm ju rox damaa bëgg yéen saa mu ne ko kenn ku nekk nga sopp ngay dekkee doon ngay àndal ëllëg. koo xam ne nag dafa bari bàkkaar ba mel ni man mi Ahmadou Dame daa war di bari lu muy julli ci yéen saa loolu imaam Maalik wax na ko. loolu doy na waar lool wa tuusilul abda ilal jinaani xadan wa tadfa'u ani niiraan. waaw dana jokkale ab jaam ba tabbal ko àjjana te musal ko ci sawara. waaye nag koo xam ne dangaa julli julli nag ci yéen sansam dangaa not sa dangaa fiddaaw sa bopp fiddaaw nga sa bopp. Sëñ Tuubaa wax na ci mañ ma xoon nóorén ne allahumma salli ala sayyidina muhammadin salatan la nihayata laha kama la nihayata li kamalika hadda kamalihi habibika alfan fiddaaw minan naar. ku def salaatu gi junni yoon fiddaaw nga sa bopp ci sawara. ba tey it am na salaatu gum indi ci fawzul mu tax mooy laa ilaha illallah sayyidina muhammadu rasulullah sallallahu alayhi wa sallam wa ala ali allahu akbar. képp ko wax ñeenti yoon fiddaaw nga sa bopp ci sawara. te mbokk yi kenn ko da ngaa war a fiddaaw sa bopp. dangay koy fiddaaw jël ay junni basmala ay 12000 basmala nangam yëpp dafa bari te xamoo ndax yàlla dana ko nangu. waaye salaatu ala nabi moom ku ci fiddaaw rek ñeenti yoon rek suñ borom jéggal la. bu dee salaatu gi junni yoon nee de boo jullee ci yéen sansam salaatu gu mën di doon junni yoon ak gu mën di doon nee na fiddaaw nga sa bopp ci sawara. waaw musal nga sa bopp ci sawara. suñ borom nag Sëriñ Tuubaa dafa waxaat ba tey ci mañ ma xoon nóoree ni nee na am na waa joo xam ne dafa yàlla da ko mu faatu. bi faatoo mu nakir ak nakir ñëw ba bëgg koo laaj ci melokaan wu ñàng am jëmm ju ñëw xeeñ parfum bu neex a neex. bi mu ne jas ci bàmmeel rek dafa gis mu nakir ak nakir ne bërët ak seen laaf yi daal di daw. bi mu dawee nag waaja ne ko nag man bëggoon na maa xam yow yaay kan. mu ne ko man malaayika laa moo xam ne suñ borom dafa ma bind ngir ci sababu julli yi nga doon julli ci yéen bi sax moo tax yàlla bind ma mooy li ma waxoon léegi. ni nga am bari julli ci man moo tax yàlla bind ma tey damaa ñëw ci sa bàmmeel ngir ma fayal la say àq. laaj bu lu la laajal fii ma tontul la ko képp ko ameel bor it su ñëwee ma fay ko. loo bëgg ci xabru bii boo ma ko waxee ma indil la ko nekk sa ndimbal ba pare di la wettali ba keroog yomal xiyam ba keroog ngay jéggi siraat danaa dimbali ba nga jéggi siraat ba keroog ruu yi dekk maay dëkk ak yow. keroog di nga gis yonent bi sallallahu alayhi wasallam nga ànd ak yonent bi tàbbi aljana seen kër ya ñooy dend. te it li tax yàlla li yëpp mu am mooy dara jaay julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam. waaye nee na boo jullee nag àjjuma julli jumaa ba noppi nag julli ci yonent sallallahu alayhi wasallam nee na loolu day dafa am solo tamit. Sëriñ Tuubaa waxaat na ci mañ ma nuure nee na am na soxna soo xam dafa faatu woon. bi faatoo mun a kiral na kiiru danoo ñëw ceene baat bi tànk yi ba ndeysaan mënta xool mu sonn lool. nee na soxna si nag sàgganoon na lool waaye daa defoon fu mu toll di julli ci yonent bi ngir sopp gum sopp yonent sallallahu alayhi wasallam. nee na Hasanul Bisri yi moo tudd guddi gént gi si yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko yóbbu naa ko
àjjana boole naa ko ca xóorul xëy ni ànd naag ñoom ma nga àjjana. te la ko may mooy sopp gu ma soppoon bari lu muy julli ci man moo tax ma teel koo ram daal di dile nag dee leen bari lu leen di julli ci man. Hasanul Bisri bam xëyee la ko nettal. Sëriñ Tuubaa waxaat na it am na keneen ko am na koon isaab nga xam ne ay bàkkaaram moo ëpp bàkkaari ahlul kitaab muy yahuudi ak nasaraan yi waaye nag moom it li muy sàggan danaan julli ci lu bari guddi ak bëccëg. waaw am malayka mu ñëw bëgg koo fitnaal Munkar ak Nakiir bëgg koo fitnaal bi ko bëggee fitnaal ak a laaj am malayka moom dafa ñëw nee na Munkar ak Nakiir daal di daw ba sori. nee na malayka moom dafa jël julli yam daan julli ci yéen saa salaam ak bàkkaar ya doon de bàkkaar yi bari woon na waaye turu yàlla moo ëpp doole lépp julli yi daal di ëpp doole bàkkaar yi daal di wat suñ borom jéggal ko ngir dara jaay salaatu nabi mu daal koy ram mu daal di dugg àjjana ngir dara jaay yonent bi saa salaam. Sëriñ Tuubaa waxaat na ne am na ko xam dafa romb ci ay xabru ba mu rombee ci armée rek fekk na lu mat juróom-ñaar fukki junni nit 70,000 personnes mu ngi leen di mbugal yu méttee métti. nee na mu julli benn yoon ci yonent bi saa salaam masalan mu taxaw rek daal ne allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim daal leen di yéene yool bi waaye nee na suñ borom keroog la jéggal mboolem ñan fa doon mbugal ñëpp tabbaleen àjjana ngir darajaay julli googu mu julli benn yoon ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. keroog Jibril dafa aalu ni képp ko xam ne ngaa julli ci yonent saa sallam rawate na ci juma ak lu juma sax waaye dafay ëppee doole rawate na julli àjjuma ne li mu juróom-ñaar fukki junni ci ay malaayka daan la jéggalul te daan la fay yool lu ëpp yool boobu daan ko ful fay la ko. nee na malaayka yëpp nag dañuy boole yooli julli yooya ba bis penc wala boo faatoo ñu jox la ko moo xam bisu aljuma la yàlla nag da koy ful loo xam ne nag day ëpp mbindee fi moom. bu fekkee weeru koor ngay julli nag nee na loolu ku ci julli ci yonent doo mës a dem sawar weeru koor ak loo man di def nag soo faatoo rek dem àjjana ngir darajaay julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rawatina nag koor gi nga koor a pare di julli ci moom. nee na nag boo jullee nag ci nisfu saxbaan nga julli ci ndax julli gi ñaanal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. nee na bu dee nisfu saxbaan la wala rajab muy kasu rajab dañuy ful sa julli limu malayka yi te malayka yi kenn xamul nun toll malayka yi nekk asamaan ak ya nekk suuf yëpp dañ koy ful boo faatoo rek ñu jox la ko. ñaari julli ñoo xam ne nag guddi àjjuma dañoo julli ba noppi saafonte kenn ku ne jox sa loxo sa moroom daal di julli ci yonent bi sallam nee na suñ borom jégal leen. nga xam ne lii yëpp dafa nekk ngëneel lu màgg loo xam ne la koy may ab jaam mooy bari lu muy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. waaye mbokk yi alayhi salaatu wa salaam da kenn xamul lu mu doon ni ko sëñ ko waxee rek mooy maqaamaatu xayril xalqi xan xayri rabbihi muxayyabatun fal taqra an suuratan nañ. maqaam ngeen gi mi def ku dul yàlla suñ borom xamu ko dafa fàddu ci mbindee fi waaye nee na koo bëgg a xam ku ci bëgg a xam tuuti rek jàngal suuratu nañ mi wan nañ mi isa xewe ma dalla saahibukum ma xawe wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha allamahu shadiidul quwa zu mirratin fastawa bil ufuqil a'la. waaw nga xam ne yàlla ngi waat ca biddiw di wax ci rañaan di yéen sansam rañaanoon. waaw nga xam ne loolu yéeme na lool mbokk yi danañ ci mës a dikk moom suuratu nañ mi danañ ko mës a dikk góorgóorlu ji ñu fexe cee jàngat indi ko ñu bokk jàngat ko. mbokk yi salaatu ala nabi mu ngoog nan si góorgóorluwaat bu baax xam ne buñ ko defee fun bëgg àgg danañ fa àgg luñ bëgg am danañ ko am luñ bëgg a xam danañ ko xam. mbokki taalibe yi ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo tax yàlla bind ñëpp moom alayhi salaatu wasalaam. kon mbokk yi dañuy daaneel rek ci àggale sun
al-Barzanji bi nga xam ne moom lañ tolloon te Serigne Moussa Ka radiyallahu anhu werkaani Bamba defoon ko ci yéen sallam ci ndigalul Serigne Fall. mbokk yi ci leen war a dikk ñi ngi doon wax ci leeru yonent bi sallallahu alayhi wasallam fi mu jaar moom yonent sallam ak géej yi nga xam ne rek fala yonent bi sallallahu alayhi wasallam jaar. mi ngi dale woon fi mu xanaan mi ngi dal yemoon fi mu xanaan kiiraayi mawlidil barahin yu fii la ñu yem kiiraayi xayril wala jeextil fa yàlla. kiiraay yi nga xam ne yàlla jaaral na fa ruugi ay junni milliards kiiraay tey ñu ngi bëgg a dëkk nag ci géej yi mu jaar. mu ne waxantiran na darial Mustafa karaman dëhëran bi harfin sa zijin min ka yàlla wasalliyan bi taslimi alayhi bi wa rawahi ruuha bi rayhaani yàlla. dellul maa la gannaaw kiiraayi géej yamu aw bahrun min al bahri fawqal bahri yàlla. yónneen ba xuus na ci géej yooyu tey danaa ko fi lim juróom-ñeent la fil barhi yàlla. ndaw leer ci kaw leer ba leer ak Mustafa ga duggee ci géeji leer nga neelal yàlla. noorun ala noori min noorin yunawwiruna li noori min noorihi anwaaru yàlla. fii bahri nasratihi ay géej la fii bahri rahmatihi fii bahri xudratihi géej yaa ngi yàlla. bahrul karamati ma bahru saxaawati ma bahrul hidayati ñoo feesoo fa yàlla. bahru safaahatihi wa bahru hikmatihi wa bahru mahrifatul mooy lab wa yàlla. keroog ba njool Màkka xuusee géej gi leere ba sar di wër ca moomeeli rabbal harsi yàlla. mbur yàlla xëy naa ko yelbul ndox mu toqe ci yow téeméeri junni ak nit ak ñenent yàlla. loolaay li ma xàkkadun fil anbiya yewoon minal ulufi wa rusulillahi yàlla. buur dellu bindaat ca leeram googa jawharatan wa maa u bahrin wa kullu hayni yàlla. wa samsa wal xamaral asna wa kawkabahu maal hawaa'i wa nuuril kulli yàlla. wa durra wal ursaxal yaaquuta kaxbatuhu kasa samawaatu wal arduuna yàlla. ci yàlla buur yàlla dellu na cas leeram nga yóbbu xaras mu sax fay at bi isnillahi yàlla. waxatira na dari al Mustafa karaman dëran bi xatmin sa siyin min ka yàlla. wasalliyan bi taslimi alayhi bihi wa rawihi ruha bi rayhaani yàlla. mbokk yi salaatu gi mooy salaatu googu ñëw ci Barzanji bu arab bi mooy xattirillahumma xabruhul karim bi xarfin sa siyin min salaatin wa taslim allahumma salli wa sallim wa barik alayhi. mbokk yi saa bu ko nit waxee yàlla dana jël malayka yi dana jël gëttu ya gën a neex ci àjjana parfum yi gën a neex lu mat junni parfum yu bokkut ñu sotti ko ci rawdu rasulullah alayhi salaatu wasalaam. mbokk yi diglul max la nag buur def leer ga ak fa mu dox ca pays yàlla yi ak ndàmbam yàlla ba léegi ñu ngi ci leeru yéntu sansaram fam dox ci zahir ba ñëw leeral si aadama kat laa wax nde baatin ba laajal yàlla. taxañ na leer ga dugal ci làmp wekka xaras sappaxeene alfan minal ahwaami yàlla. leeram nga sax fa juróom ñaar fukki junni bi at leeral na duniya wa uxra booba yàlla. bu yàlla woo ruuya ak seen leere yépp ñu wër ngir jaamu leer ak rasulullahi yàlla. wër nañ aras alfun junni bi at di xool ca leer ak rasulullahi yàlla. ñaa xool ko ñaa lànk xool ñaa gis ñaa xool ko ñaa lànk xool. mu ne wër nañ aras alfi junni bi at di xool ca leer ak rasulullahi yàlla. ñaa xool ko ñaa lànk xool ñaa wër ko ñaa bañ a wër. ñee gis na leen ñaa gisul leen booba yàlla. ku xoolutoon Mustafa boobee asal du ko gis dunyan wi uxran te gëmtil yàlla. ñay raw keroog lañu raw ñay des keroog lañu des dogal ba jiitu na xablal kaw ni yàlla. keroog la yàlla tuxal leer ak muhammadana li sidratil muntaha muy jaamu yàlla. sitoona alfan lam foofee ci at yu ma xam ngir jaamu rabbul wara xafaaru yàlla. bur yàlla daal di wasal leeram nga wàcce mu ñëw li saabihin min sama illahi yàlla. xam soona alfan lam foofee ci at yu ma xam di jaamu rabbul waral wahaabu yàlla. bur yàlla del tuxal leeram nga wàcce mu ñëw li saadisin min sama illahi yàlla. far baxoona laam foofee ci junni bi at di jaamu rabbul waral fattahu yàlla. bur yàlla del tuxal leeram nga wàcce mu ñëw li xaamisin min sama illahi yàlla. fanweeri junni laam foofee ci at yu ma xam di jaamu rabbul waral razahu yàlla. bur yàlla del tuxal leeram nga wàcce mu ñëw li raabihin min sama illahi yàlla. xisroona alfan laam foofee ci at yu ma xam di jaamu rabbi ya rabbal harsi yàlla. bur yàlla del tuxal leeram nga wàcce mu ñëw li saalisin min sama illahi yàlla. yónneen ba xasaratu alaafin yu mat la fa am
bisi rabbil waral man naanu yàllaahu bur yàlla dellu tuxal leeram nga wàcce mu ñëw nóoran lisaani sama wal ardi yàllaahu mu sax fa xamsata alaafin bila kasibin di jaamu baaril baraaya dëhëri yàllaahu bur yàlla dellu tuxal leeram nga wàcce mu ñëw li awalin min sama illahi yàllaahu mooy asamaan si njëkk mu toog si asamaaw bis ni maalikina bañ bind aadama bi salsaali yàllaahu keroog ba yàlla fabee maam sunu aadama tën la leer gannaaw tàbbi foofee sax fa yàllaahu maam sunu aadama mbootam Moustapha la tënoo moo tax ñu naa usjudoo li tiini yàllaahu malaaka yépp sujjóot iblis a lànk taxaw lil kibri wal kufri wal kufraani yàllaahu kon la taxoon suñ borom naan malayka yi wa is qulnaa lil malaykati isjudoo li aadama fa sajadoo illa iblis aba wastakbara wa kaana minal kaafiriin la taxoon suñ borom di ko digal malayka leerug rasulullah alayhi salaam nga newoon ci aadama moo tax yàlla doon wax ñu sujjóot ci seydina aadama malaaka yépp sujjóot iblis a lànk taxaw lil kibri wal kufri wal kufraani yàllaahu leeram nga sax ca gannaaw ak maam jay ati at malaaka yaa ngay siyaaray sàppe yàllaahu maam sunu aadama buur yàlla way tuxalal leer ak muhammadu mii ma xool ko yàllaahu leeram nga leeral jëhëb maam sunu aadama far malaaka yaa ngay sujjóot li nóori yàllaahu maam sunu aadama sëlmoo leer ga dellu tawat na yàlla roof ko ca saawaaroom ya yàllaahu keroog la yàlla tuxal leeram nga daldi ko sol ca sànnikaay ba mu janloog yàllaahu keroog la yàlla tuxal leeram nga daldi ko sol ca sànnikaay ba mu janloog leer ga yàllaahu moo tax ba kuy taayaa sànnikaay ba bu wér mooy sànni saytaane ngir leeram nga yàllaahu maam sunu aadama janloog leeri saa bay rët ne yàlla roof leen ca saawaaroom ya yàllaahu bur yàlla ñoddil ko leer ak Babacar ba mu ñëw mu rof ca diggal ba muy sàbbaale yàllaahu Usmaanu leeram nga ak leer ak Omar ga mu am moom lañ defal ñaari waaroomam ña yàllaahu Aliyu ay dara baaroomam doyam la tënoo leeram nga jolli na fit asbaati yàllaahu lee tax ku xam buy tasab doo gis mu ngàbbi kurus waaroom ya lay fab ba jot seen boode yàllaahu is xiila man sabbahal mawla bi asbuhi xat sabbahat mahul am jaadu yàllaahu lama tanaqalu nuurul Mustafa wa kaza anwaaru ashaabihi lil jaddi yàllaahu waxatiran na darihal Mustafa karaman dëran bi harfin saziyin min ka yàllaahu wasalli yanna bi taslimin alayhi bihi warawihi ruha bi rahaani yàllaahu dillu max la fi as lëf yow ci aadama ak yónneen yi ak càllal ak maamam yàllaahu diggante aadama ak xadd naa ne deesu ko lim yi téere lëm nañ ko yaa lëm nañ ko yàllaahu diggante aadama ak xadd naa ne deesu ko lim yi téere lim nañ ko yaa lëm nañ ko yàllaahu lama araadul ilaa wal harsi maalikuna izhaaru xayril wara fi naas yàllaahu la bind aadama def ko tën ñeneen fukki fan fa buntu aljanna xablal kaw ni yàllaahu la bind aadama def ko tën ñeneen fukki fan fa buntu aljanna xablal xalxi yàllaahu leeram nga roofu ca maamam aadama waraloon bur yàlla jéggal ko lamma taaba yàllaahu fab leer ga ak ruuga ak kàttan la daal di ko sol mu daal di jug tisli ànd ak sant yàllaahu waxatiran na dari al Mustafa karaman dëxërën bi xarfin saziyin min ko yàllaahu mu bind maam sunu Awa boole leen ca lësal malaaka mu sol ko leer rasulullah yàllaahu keroog ba maam Awa ëmbee Siisa leer ga tuxoo ci léppi aadama ànd ak Awa yàllaahu keroog ba Siisa juddoo leer ak Muhammadu xëy tukkee ci ñoom ñëpp ànd ak Siisa yàllaahu bur yàlla daal di wasal xamsiina min kutubin yónnee ko Siisa mu ànd ak leer ga yàllaahu xoola fi yàlla di jaaral leer gi yéen leeram nga sar dox ci gaa yoo xam ne daawuñu mooy ngir leeri taaha rasulullahi yàllaahu min taahiril hasanin li taahiril hasan fil jaddi yàllaahu yaa taahiril hasanin ni taahiril la Sëriñ Tuubaa waxul laahu yéen ñi forxaan di lim seen mbóot ya kulli humoo ci mbooti ahmadu taaha bir na yàllaahu saral na naaru xalilullahi ibra lakul yàllaa ne yaa naaru koo nii fay na yàllaahu nam roos torox na la fay taalam ba suppeku mooy bardan bi ànd ak salaaman rëy na yàllaahu Idrisa yónneen bu ma fab leer ga daal di jago buur yàlla yónnee ko bil aayaati yàllaahu Idrisa daana wasal fanweeri téere ñu wér ci benn bis door a wër moomeel ga yàllaahu ux noo ko doon turwa day dëkkeek durus abadan moo tax ñu far naa ko yaa Idrisu yàllaahu Isxaaqa Yunusa Ismaahila kulli himo ak seeni kem leer ga lañ taaloo fa yàllaahu yanqooba law laa rasulullahi maa bari at haynaahu min ramadin lil husni yàllaahu gëtam yu muuru na moom Yaqooba bam naan yaa asafa ala Yusuf di jooy ba ay gëtam muuru ci barke Mustafa la gisee waat
gëtam ya muuru na mbootam Mustafa lañu sol xamis Yusufa delloo gis ba yàlla bii ulinu li daawudal xadidu bii loolee la Seex Bàmba fi nasmi yàlla moo tàggataloon yonent yàlla daawudu ci barkeb Mustafa suñ borom defal ko weñ gu ñuul ay mbubbi ko la ci daan def lu ne la ci daan def leeram nga sar wecca noohin am fa junni bi at fay noo setun bint iklil nday ja yàlla ci mbooti taaha la noohin feeñaloon ci rajab toofaana wër gaal ga ànd ak réew ma yàlla booba la labal mboolem ñi ko weddi woon nga xam ne am na doomam joo xam ne ndekete moom daa weddi woon yàlla ànd ak yéefari nooxu ba maa ko yaa bu na yirkab maxanaa wala takun maxal kéefirin dikkal fii ci man keroog suñ borom dane ko bokkul ci sa njoñ maanaam nit mën nga koo jur waaye bokkul ci yow ndeysaan kooku daa mujj lab dee ci kéefar moo ko soxnaam labal bañam ya musal soppeem ya jàlle njoñam teeral pakeem ba alal juudi yi yàllaahu nuurul jamaali kamaal ak taar ba yusufa am ci leeri taaha la sëlmoo ndox ma yàllaahu ci leeru yéen sansam la yusuf sëlmoo ba tax mu am taar bi ko yàlla defaloon ba mu jaraloon jigéen ña ñuy dagg seeni loxo waaw banaa ndax kii malayka wala jinn la wala lu mu doon bu du ko nag Mustafa daawuda mënti la rey jaaluta xattaa yanaalal mulka yàlla kon mënta rey jaaluta bay am nguur ayoo ba ragam nga daa dog cëre yaa ko wéral yow Mustafa may ko nixmal habbi yàlla leeram nga xóot doomi abdullahi moo ko jagoo wa kaana min harabil aqaahi yàlla wa saalihun doomi kaanookin abu harabin leeram nga moo ko jagoo ak mbóode yàlla yaa tax Suleymaanu daa xëy war ngelaw di dawal ànd ak jinneem yaak njanaaw yay woote yàlla xuduwuha misu sëhrin war rawaaw kasa yaa tax mu not hind jël balxiisa yàlla wali Suleymaana riha xuduwuha sëhrun war rawaaha sëhrun waasanaalu aynal xetri wa minal jinni xam suñ borom da ko tàggataloon godron yeeg ngelaw leeg nga xam ne lu nit war a dox ci ay weer moom mën na koo dox ci benn fan lu ñu war a dox ci ay at mën na koo dox ci weer nga xam ne ngelaw la ko yàlla tàggataloon mi ngi mel ni oto ni amee rek Suleymaan yàlla da ko tàggataloon ngelaw xetu Suleymaan ba saw tur lañ boyaa da ca kaw yow Mustafa yaa di mbootam tur wa yàlla yat way yonti yàlla Musaa yoroon turu yonti sansam lan ca bind buru ko nag Musaa du am ku ko naa maa fi yaminika yaa Musaa ka yàlla yaa tax mu xar baxaru xal zoomin ñu aw ca ba wéy Firxaw na ñëw lap ca moom mbooloo ma yàlla Iisaa ibnu Maryama yaa fab ruuga yóbbu xaras pexem yahud ya ca Iisaa niil na yàlla waxattiran na dari xal Mustafa karaman dëhëran bi xaat bin sa sijin min ka yàlla wasalliyan na bi taslimin alayhi bihi wa rawihi ruuha bi rayhaani yàlla dilul maxlaati seenum lim tamuy ci xarab minal manaawi moo way loola yàlla barat sumusul huda min husni xaamatihi wa asraxal kawna min anwaarihi llahu wal kainaatu li ajli li Mustafa xuliqat dunya wa uxra jamihan minhu yàlla hu awalul xalqi sirrul aalamiina bihi kasa jamihul baraya minhu yàlla lawlaahu ma awjada llahu lwujudu wala qad kaana ma kaana illa minhu yàlla haazat bihi al anbiya majdan wa makrumatan wa naalati rusulu izzan minhu yàlla hala bi aadamun asnal ala rutaban walil xabuli janna fi zilli yàlla lahu malaykatu rahmanu qad sajadat sujuda izzin maa tasrifi yàlla lim doon wax léegi lay wax ci wolof ci arab muslaa fi zahrihi nuuru nabi wa ma bada sujudu ila li nuuri yàlla idrisu lamma daha lawlaahu martafaat hindal muhayminu aqdaarun lahu llahu wa yunusul fadli lamma bil habibi daha an jaahu mawlal wara min hootihi llahu bi tawassala nuuhun fastujiba lahu najaa wa man maahu fil fulki yàlla najaa min annaari ibrahima saata iz alqaahu namruzuhu min naari yàlla wali zabihi fidan min hindi xaaliqina jaa al aminu bihi lil faqri yàlla yanqubu naada bihi min kurbatin nazalat haafaahu mawlaahu min hëddëhre yàlla wa radda yusufu mawlaahu alayhi kasa absaaru haadalahu min buxdu yàlla ayyubu min durrihi lama stajaara bihi abraahu rabbul wara min daihi llahu daawudu min sirrihi laanal hadiidu lahu wa utiyul xukma wa tasrifa yàlla bii suleymaanu naalal mulka munfaridan insan wa jinnan wa rihan samma yàlla musa halat tuuri naajaahul karimu bihi kaanal xitaabu lahu fi sirri yàlla bii kafallahu Iisaa makruman abadan makral yahudi lahu rafun bihi llahu lawlaahu ma qadrun sama wahala wa ma taxar rusul illa minhu yàlla wal anbiyaau bihi jallat maratibuhum
wa maa xawaw majduhum illa bihillahu bi jaahihi ya ilahi wajhahu arina wamnun alayna bi hazzin minhu yàllahu. mbokk yi kon lim wax léegi ci wolof indil nañu ko ci arab yu leer lépp rek di darajaay yonent bi sallallahu alayhi wasallam. léegi nag mbokki taalibe yi mën nanoo yemale foofu njàngale mi ñu doon def ci salaatu ala nabi ba beneen yoon mu gën a yaatu insha allahu taala. ñuy wax na nag amuñu xam-xam amuñu fasaaxa waaye yéene képp ak bëgg njariñ loo xam ne rek mos gi leen mos ci salaatu ala nabi bañ mu yem ci ñun moo tax ñuy xërtal nit ñi ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak di leen xërtalloo ci julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam te képp kuy julli ci moom bu yàggee nga sopp ko comme ni nga ko waxoon léegi ku bëgg a nekk sama sopp del bari loo julli ci man ndax boo julli ci yonent bi bu yàggee nga sopp ko bu ko fee yonent bi sopp la. kon mbokk yi nag góorgóorluwaat ci salaatu ala nabi. salaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh.